jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy door rek visite yu mel ni tulleeg mbàlle foofa ca diwaan bu Kër Lat Diop mel na ni rek baal bi daal dinay ubbi nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ca kaso bu Rëbës Barthélémy Dias nag daal dinay dugg ci boobu lépp fecc ginnaaw bu mu génnee ca kaso ba moom Lat Diop daal dinay nemmeeku nag ay nit yu ko doon seet si nag saa su nekk këram googu nga xamante ne rek jamono ji nag nit ñaa ngi fay jaabanteku moom ancien ministre des sports nekkoon directeur général bu LONASE nag jamono ji mu ngi mel ni rek vigile daal dinay door ci moom ay jegeñaaleem ay am di jàmmam ak ay anciens pensionnaires yu Rëbës nag daat nañuy ñëw rek seet si ko bu ñu sukkandikoo ci les Échos mi joxe boobu lee xibaar ku ci mel ni Barthélémy Dias gis nañ ko fa chroniqueur bi di Abdou Nguer nga xamante ne jamono ji nag mi ngi nekk en liberté provisoire maanaam bàyyi bu ndëgandiko Jibi Ndiaye Ameth Ndoye ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañuy ñëw bu ñu sukkandikoo ci journal bi ngir jàppale si rek kii di Lat Diop mi nga xamante ne dañ ko daal di takkal nag lii di bracelet électronique ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi di objection foofa ca Sud FM nekk dimanche bi ñu génn nag daal di yëkkati kàddu daal di wax nag lënt yi am ci diggante société civile bu sénégalais ginnaaw nag bi mu yëkkati ay kàddu di sàkku rek ñu saisir ancien chef d'état africain bi nga xamante ne rek daat nay am njàqare ci ëllëgu réew mi bu fekkee ne rek rupture dafa daal di am maanaam tàqaliko dafa daal di am ci diggante nag ñaari personnalité état yi maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimane Diawrigne bu njëkk bii di Ousmane Sonko bu fekkee ne rek tey Afrique wërngal këpp rek ñu ngi doon samp ab laaj ci seen duo li nga xamante ne daal moom mooy commencé am xeñul neex ndaxte nag am na ay déception maanaam daal mbetteel dëgg rek daat na ci am nee na nag jot na saisir ancien chef d'état africain ngir wax kii di Alioune ngir mu waxal leen moom nag nee na daal la mu daal di gis rek mooy question yi nga xamante ne daal moom la Alioune daal di yëkkati def na ak pàttali jëmale ko ci duo bi nga xamante ne daat nay am nag ci seen biir waaye bu fekkee ne rek dañoo daal di xool li xew ci réew bu Sénégal ak élection Diomaye na mu jàllee woon nekk na leçon boo xamante ne rek ñu ci bëri war na cee yeew rawatina opinion nationale ak internationale mu nekk nag empêchement bi nga xamante ne rek daal nañ koy def jëmale ko ci compétition bu Sonko ginnaaw désignation bi nga xamante ne moom la defoon ngir tàmm nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di toog te mbir mu nu mel nag mosuñu koo gis Côte d'Ivoire mosuñu ko gis faneen ak faneen te Sénégal daal di nay trouver saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom moo jotoon na am mu nekk mbir boo xamante ne rek ñëpp ko doon rafetlu ne nag bu ñu bett opinion africaine ak internationale looloo waral nag diwo bi moom mënta ñàkk nag politique wala sax ñu waxtaanee ko di ay kàddoom du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw